Chinu TV, la chaîne de l'actualité. asalaamaaleykum Chinu TV la chaîne de l'actualité tey ñi ngi ñëw fii ci pharmacie Golf fas yéene dalal benn client ñu fekk ko muy waajal pour jël oto ngir ñu wax ak moom lu jëm maanaam ci lu jëm ci couvre-feu bi jamono ji tartar bi ak dëkk bi tamit ni muy teelee xam nga tëju ku nekk daw fatu sa kër ndax métit bi tamit kenn liggéeyatul ndax couvre-feu bi ku ci ne fi nga nekk léegi xel yëpp dara dalatul quoi. léegi Aïssatou Camara loolu lañ bëggoon maanaam nga wax ñu ci jafe-jafe yi maanaam léegi dëkk bi quoi. waaw en tout cas metti na lool ci jaboot yi surtout ñi nga xam ni kenn embauché wuñu dañuy wuti dong lu ñu am ci journée bi la ñuy wute lu ñuy dépensé kooku nag boo ko teree génn wuti lu mu jox njabootam ma bëggoon a laaj ba xam ñoom léegi nan la ñuy def njaboot gi ndax kii am sa njaboot yow yaay responsable sa njaboot yow yaay wax looy dundalee sa njaboot xanaa ñàkk a jàngi rek doy na waaye buñ ci boolee nag bañ a lekk bañ a naan tamit metti na ci ñun lool waaw. léegi yéen maanaam yéen 20h bi naka ngeen koy dundee est-ce que di ngeen nangu yónni seen i doom wala yéen naka ngeen di def bu ngeen bëggee dara tamit ci biti. balaa 20h fekk na jënd nañu li ñu soxla yëpp fat njaboot gi wax dëgg yàlla am na ci nag ñoo xam ne borom kër yoo xam ne nag dinañ xaw a tardé ci biti ñoom am nañu jafe-jafe wax dëgg yàlla am nañ jafe-jafe. léegi yow lan ngay dig ak Covid 19 bi nii tamit ñu xaw a yenn calmer situation yi lan ngay digle tamit. waaw muy ci mbirum l'islam muy ci côté catholique ñëpp ñoo yam ci yàlla feebar bu yàlla indi la ñuy ñaan yàlla gaaw ko fee jële ñun daal loolu la ñuy ñaan yàlla gaaw ko fee jële parce que nii tamit metti na torop parce que nit tamit da ngay dalal sa xel xam ne yàlla mooy njëkk mooy mujj waaye bu ñu bëggee jël yëpp mel ni comme nit ñi ñoo ko teg seen bopp tamit day metti waaw lu fi yàlla indi la yàlla na ko fi yàlla jële waaw ñun daal loolu la ñuy ñaan. kon léegi lan ngay ñaax man tamit askan bi. xanaa di leen wax rek xanaa jëfe ndigal rek comme dañoo digal ñu jëfe ndigal waaye metti na ci ñun de wax dëgg yàlla ne metti na torop ci borom kër yi muy góor ñi muy jigéen ñi metti na ci ñoom ndax kuy dawal pour journée bi pour sa waa kër buñ ñee la couvre-feu à 8h ngeen fatu yéen ñëpp yaa xam am nga loo jox sa njaboot yaa xam amoo loo jox sa njaboot mais di nga ko muñ yàlla na gàtt rek waaw. di ñaanal ñëpp lu fi yàlla indi la yàlla na ko fi yàlla gaaw a jële ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaan daal ku mën a ñaan tamit na ñaan lii daal yàlla na ko fi yàlla teel a jële loolu rek la ñuy ñaan. kon ñu ngi koy jaajëfal sur la chaîne Chinu TV sur la chaîne de l'actualité Aïssatou Camara woon kon ñu ngi leen di jaajëfal.